Parce que faire la boîte à mettre ici, les mains n'ont pas le moyen de faire des nanou bail quel ni aïe tengue fait ainsi que tengue. Kai, Omar Kai, lolo juste rek comme fi la ko fekk tam moy dina ko di ko baxno tout ziar lamine la tudu lamine ñu ne bi yefi amé bok nga ci ñi nga xamné gis nga koor bi ci ban anam nga gisé koor bi non koor bi mom wax deug fa yalla ni mako gisé ñaaw na torop waaw c'est la première fois ma koy gis dal ndax kono jam la wala kono rendi wala ci ban anam nga ko gis dañ ko jam wala ci ban façon la démé non dañ ko jam fan lañ ko jam jam nañ yaram bi yépp baat be beuti beut bi sa dañ ko jam yaram bi yépp dañ ko jam waaw da du ben arme dal xamna ci lima gis waaw d'accord yow bi avant nga dugg ci bir nan nga yegé ni pap gennad na ba tax ngeen daw dugg ba gis lolu bon tay dama ay won daara sax fi samfal tok ba ngone gi non ma sangu e côté 18h yoy man xama dem boutique ba jënd café bamay dem boutique ba nak rom na ay nit ñu taxaw fi mais bobu xamna action bi jall na ba paré dama romu touti rek pour jall koñ bi dégg ñuy yu bobu yaaya ma fi nek di yu dewe na ak raqam yi ci la departé ñew taxaw dégg ñi naan ray nañ ko ci la ñewé laaj leen kuñ ray ñi na ma jass man bobu mom lama absenté mom xamatuma won fuma nek après nga ñew dugg ci biir neeg la dugg ci biir gis ko mais dama tourné wat tok ndax biñ ko fekke biir neegam la wala ci ëtt bi wala fan lañ ko rayé ci biir neeg bi fimu teud ci lalam fofu lañ kon dañ ko fekk ba biir kaw lalam jamaté ko fofu waaw dañ ko muy lu doy war lo xam té biñ ko gisé lan nga yëg yow mi nga xamni jot nga dund ak jazz non té ko yaala bama ko gisé mom wax tit na torop goor la mais tit na parce que amna luma doon yek sama yaram dama doon xol bu doon man bu doon sama rakka wala bu doon sama xarit ak kenen te mom sama xarit la suñu xarit la lay wax sax xaritu ñep xalé yi fi ñep ko xam ñep la bëgg ñep lay andal ñep lay sékkal jam xama ko am jom tamit bu xeye day liggéey ay wacc ñoo d'accord yow biñ ko gisé gis nga ni fat gi lu bess la wala lu yag la wala ci parce que ku fatu fatu bu bess ak kun ray bu def temps dina taxaw am différence ci ban anam nga japp ne bobu la fat gu lu bess la wala xamna fat nañ ko mais bu bess la yag na lool mënotuma ko won xam dal parce que dala bette dama bette wa lan nga koy ñaanal aussi xama ngoy ñaanal yalla na doon lu gën ci mom rek waaw yalla nako yalla yeureum te xare ko aljanna lu melni bu amé koñ bi kenn mën na baña set lan ngay wax ñi jëf ju ñaaw ji pour yoon def ci liggéey tegg leen loxo koñ bi mëna sétalé aussi bon yoon mom dañ cey wara tegg dañ cey wara japp ba sa la parce que koñ bi insécurité bi bari na fi wa dañ cey gis lu na ay saati ay agresseur n'importe quoi dañ koy gis mais bi mom ñu koy doora gis xamna buñ ci jugul tamit da fay sax day continuer parce que suñ koñ bi amul sécurité amul dar waaw parce que bu doon da liggéey wacc guddé ñu ray ko mais ku mëna ñëw fekk ba sa biir kër ray la kokku la xam la waaw lool la sax ak ku mënti amal problème ak ku mëna def li mënon nako xaar feneen te bañ ko fekk biir kërëm li mom dafa xax dafa xawa doy war dal waaw ci rajeef ñu lay massaw waaw Babi jël na waaw kay anamu ndessa kay assalamu alaykum wa alaykum salam papa ñu ngi lay nuyu di la massaw no tuddu dawda cham la tuddu dawda tay ñu ne ki ñu fat moom kër gi yow ya ko jëndalon waaw ma ko jëndal def de marché ba mu def fi toll ni ci ban xalé la ci façon xalé yi xamna ci mom ak tranquille de ak yaato ak tabé ndax suñu xalé yi yépp da leen di yobbu ci boutique ba lo way bëgg manam mu joxlako lool dal mom xamna ko ci mom xamna ko baxal dal ko tranquille amul musu fi am ben jafé jafé ci dëkk bi bam fi ñëwé ba légui ñëpp mën nañ ko témoy lool ñi ko def nak ñom dañ leen bay ak suñu borom rek ndax def nañu lo xamné jëne nañ ko lo xamné manam du ko jar ndax sunu borom bi mi wax ci alquran
man qatala mu'minan mut'amidan ila jasawj anam khalidina fi abadan la wax dan ku ray ab julit tatay ko boy ben wacc sa keur moy sawara ñom nak liñ ko jënde xam lu mu doon way way du ko jaar ndax ñoko togn te yalla nane ku ray ab julit tatay ko sa keur moy sawara tan ko bu jégg man nak fon barki dem dal talana ma loxo fekk may dem jakk man ñi ngi woy ci jakk jax dama julit ci ba genn ben sama set bi ñew nama ñewal reey nañu jax ci kër ga motax fi la julé ge tax buñu mësa julé tips dañu tok fofu di waxtaan ci l'islam ba buñu noddu ge ñu julli ge doora ñew waye fi la julé ge ma joggé fi man dama joggé kaw sax wax deug yalla ku bax la nak ku am yar la ku am téggine la ku bëgg goné la ku tabé la lolu mom xamna ko ci mom wax deug yalla.